ki nga xamante ni daal ñoo nekk ci nguur gi ak fu ñu mënti nekk maa ngi sàkku ci ñoom nanu bàyyi xel ñi nga xamante ni dañoo tawat tëdd ci biir kër yi ñoo ëpp téeméeri junniy yoon ñi tawat tey jaabante dem hôpital yaa booy ñu ngi lay nuyu. lay fay. maman tur bi nan la. Ami Diop. maman Ami ñaata at nga am. 73 ans. moo dëgg yàlla tey tëraay bu yàgg bi te metti boole ko tànk boo xamante ni mi ngi tàmbalee yàqu ci sa kaw lan la dal def yaay. ma ni tëraay bu yàgg te metti boole ko tànk boo xamante ni tàmbale naa yàqu ci sa kaw lan la def en tant que yaay. yaakaar yaaraaram yaakaar nit ñi baax ñi sama borom bi dafa gaañu bàyyi ma xale dépense fay luwaas ak fani xale yi dañu dëkk ci ordonnance te ba ñu génn caaro yi ñu ne ma ñu maa jël ma dem fu ne nag ñu maa jël. foo dem rek nanguwuñ laa jël lan moo tax duñ la nangoo jël. loolu moo ma jaaxal. problème mu xaalis la wala problème mu tànk bi ni mu. problème xaalis. problème mu xaalis moo tax. amuñu place. léegi Abass Ndao dama mujjee jël benn xale bu góor moo ma jël léegi ma gis na bis yi day dem te dag bi danga koy fay ñu fay fan yi fa def ma génn ndaxte xale bi 5000 retour bi 5000 ci taxi dafa metti ci man. ndax mën nga ñu wax jamono bi lan ngay yëg ci mettit lan ak lan moom ngay yëg ni moo lay metti jamono bi maman. waaw ndox bu sedd sax ma ko naanee sama xol day nekk léegi lan ak lan moo lay metti. sama yaram yëpp ak sama tànk bi nga xam ne bii mënuma koo teg ci suuf. kon nii mënoo dox kañ nga gëj a dox. keroog ba may génn ak Abass Ndao. nga génne Abass Ndao ak léegi ñaata temps la. bi ne kon maa ngi weer de. na weer waaye Aliou duñu continuer di ko wax loo moom sunu mama Ami Diop nekk ci jamono bi situation boo xamante ni fu ko waay natt rek weesu na ko képp koo xamante ka amin allah nasir hamidan bashir nadhir mahiya al-kufr yarfa'un makiyun ويا مأمون حبي ومركزي فما في سوى هذه البرية أطمع أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل لا يرى يتقطع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. asalaamaaleykum waa àdduna bi maa ngi leen nuyu leen ziar di wax ni sama yaay ji ku ko jàppale kese lañ bëgg parce que amuñu lu dul moom gisuñu papa gisuñu nijaay gisuñu kenn moom kese lañ fi am ci àdduna ñu yaakaar nag ñëpp ñu ngi woo ñëpp yaakaar nañ yàlla yaakaar ñëpp di ñaan ndimbal ku ñu dimbali ci suñu yaay ji parce que ñun ba ñu nekkee waa Bédouin dañ doon fay ñuy faj ñu amoon lépp ñu def ko ci mais fu ñuy wax ak yéen nii yoratuñu dërëm
dañoo mujjee yóbbu fee Abbas Ndaw ambulance bi ñu ne léegi da ngeen xaar ambulance ñëw yóbbu leen Abbas Ndaw léegi ambulance bi ñëw yóbbu ñu Abbas Ndaw ñu am fa 5 jours lañ fa am chaque jour dañuy jënd ordonnance di fay chaque jour ñu dem nag ba mënatuñu 5 jours yooyu ñu fa am ma mujjee dem ñaan def demande ñaan ne leen ndax doo leen ma dimbali ñu génnee sama yaay parce que démb ordonnance bi ngeen ma bindal jënd ko tey jii tamit aw ma ordonnance pour jënd te xam naa ne lal bi chaque jour dañ koo war a fay te ñu tëdd di fay lal te ordonnance duñ ko jënd loolu nekkul loo xamante ne day avancé feebar ma ñaanoon pour génn mais ba ñuy génn ñu jox ñu ay analyses yu ñu war a def ñu ay scanner yi ñu war a def ba ci maire bi ci boppam kii docteur bi ci boppam nee na ma tànk maire bi dañ koy il faut ñu dindi ko mais ci kaw dindi boobu il faut scanner yeeg analyse yooyu yëpp ñu def ko ba pare après dañuy dindi tànk bi ñun nag sësuñu ci kenn sësuñu ci benn jàppañu si dara di ñaan ndimbal kese ndax amuñu lu dul suñu yaay ji عليك صلاة الله ثم سلام waaw xanaa metti rek parce que bu nit ñi di nelaw moom du nelaw man ak moom nii laay nekkee moom toog di xoole du nelaw du ma nelaw bu buggee tourné woo ma tourné ma di jàmbat xol bi xam xol bi day nekk sama xol bi sax fan yi la koy commencé jàmbat tànk bi la daan jàmbat mais léegi xol bi sax di cee bokk waaw ma ragal lool mais xam naa ne neewoon nañ ma góom bi bu yéegee am na fu muy toll dina egg ci xol bi ndax muy jàmbat xol bi sama xel bi yëpp ci loolu lay dem moo tax ñuy woon nit ñi rek suñu jàppale ci yow te yàlla rek tax nga ñëw ñu taxawu gaaw sunu maman Ami te yàlla rek tax ngir ñu sauver ko muccal ko ci tànk bii nga xamante ni tànk bii ma gis mooy tànkub ki nga xamante ni moom mooy maman Aram tànk bii ma gis mooy tànkub ki nga xamante ni moom moo di soxna Fatou Diouf mi nga xamante ni bërki démb maa ngi jóge ci moom tey jii laa ko yóbbu foofee ca hôpital UHO ngir ñu defal ko amputation bi te sunu maman Ami mii fii mu tëdd nii sunu gaawul gaaw taxawu ko ci tànkam bi xam ngeen ni tànk yi dafay faral di am gaz boo xamante ni dafay yéeg te gaz boobu am na foo xamante ni bu fa yeggee rek wax dëgg yàlla loxo dana dar gémmiñ yaa ngi seetaan vidéo bi tey borom xol bu làpp yaa ngi seetaan vidéo bi tey borom yërmande yaa ngi seetaan vidéo bi tey nit ku baax maa ngi sàkku ci yow woote nañu wallu la ñuy woote bu doon ambulance taal nañ sirène bi bu doon lu ñuy yuuxu dañ naan wuy wallu kay leen jàppale sunu maman Ami te jëmmi yàlla tax ñu sauver ko muccal ko ci tànk bi nga xamante ni sonal na ko lool. soxna si mën nga wax ci biir vidéo bi